internet ke inwe mbal da nun simna nu njokadu ne jala paakha paakh na yonale nu yonna fa in na site internet fe yon fa tior production tv defot na camera fe pok nu elaji sen micro le inwe bato mbela kinoha noke anune imbogan otan def emission jom nyal neti fena nun dans les anciennes gloires nchati ke pogrena hay ingar na sati fina lel jam nyaaju o layna jam nyaaju terf sati tiosan sati adeno sere nda sati dine an isobidu an idetidu mbok fik adot def emission jom nyal un grand champion nda bo ingar taga ilay an ndax imbaga ndok jam nyaaju to ino e le grand champion babu njamal ndax imbaga ndok kam jam nyaaju ino e le grand champion o hay no tendé san ismaila jam nyaaju ndax imbaga lak kam jam nyaaju to ile le grand champion roga yirmin ma digej ndax imbaga lay jam nyaaju to ile hay no tendé lay san langsané kon ofogolé meke tembe koy indifna def jam nyaaju meke njumu wasé meke ciosana andé idéti le grand champion lamine sali lam tit carrière kam fogolé lam tit carrière kam ngentané na lam tit le grand champion parcours hay no tendé def né san lamine sali kon ofogolé émission njum nyaali taf yentanu jam nyaaju ofogolé sa def aloné njom ñal daf ka ano dina mbiya kon émission njom ñal la gara nga meke xana jek plaisir xana jek satisfaction pour waxtan fi internet ke kon tam nuñu def na comme sénégal fu gila sax inu ñokano ñala pa pa tole rek njom ñal ciakaw ciakaram inshallah nda indo kam tior etik le grand champion internet lami sali lam tin ke ano fere internet ke na sivura ina site internet fe yon fa tior production tv te fod na caméra fe opok nu elaji sen fod no micro le émission njom ñal ñete fientanon les anciens couloirs adakonom tohit noki anoy oten def émission njom ñal meke na satifé jam ñaajo ziaré d'abord o yalla satifa imam ziaré satifé fop nday tam ngidma o fogolé ni andonay angara et en def kharit le grand champion lamine sali amadit ki anoy oten def émission ni nda bo imbi adré tam ibatu ngidim internet ki anoy ambe sivra in kam sax le fo gila sax et ñiaté pogrer ngidma de ñoko na jala pax na yonal yon na fa in na ilé tan koy ilé nga jam ñaajo fop andé jam ñaajo ay fok dans les îles a fok na commune djirna nda o layna jam ñaajo itam a ref saté fa andone saté diné yo e wa andone wax deug yalla ngi na ciosano i nga nga na walu ndiom ndax i mbaga lay jam ñaajo su tokto ilé le grand champion o hanouf tek lamine sali ilé ha a ndax i mbaga ndok jam ñaajo su tok to ilé ismaila ha a day ma digé djoro ga yirmin ha a ndax i mbaga ndok jam ñaajo su tok to ilé langsané ha ha ndaye mbaga ñuk jam nañu koy lay le grand champion hanouti babu jambal ha ha kon ofogole xaye o xewit na o enoti jegu emission fe o tin jass notu xajay mbassin te simin bo pare isogu ngat noki enoti def emission ne lamit ke xalit ke inshallah rabbi xana ngat noki enoti def ndax o kin o an a jekam o ondi kam noki enoti def carrière ndax kin wagi lay xoxum mbaldu mbaldu lamit waldo walda manun alay sen walda machor simna jam ñaajo mak fo ndeb ko fo tew simna den wasno ha den hak xedana sa tefe ro gatchi ay jam e alay sen num badida sa te ciosan sa te i kollare sa te l'islam e me kref jam ñaajo d'abord it xedana we adorna tande du yones roga ci aden arjanna fe mojna arjanna ke gor fi rew sutuma digey lansane fa birama bob usmaila juf ya sam roga yodin ya sam roga yodin beta moda mo jowoda inoweke na nyaaja fa chafin e kontana bo inda ha men e njoko njala paxa pax mo sandu itam ke noti atal na le da mo sandu itam ke noti def ñan ke ndax itam dom adam rafa nga foten ndier ke nu ndier na ngeen mbok e roga bisin e imbar ñi ngi dena paxa pax e sakin aussi ino def na men e roga xire en xoma pax e ci ñi kaga dabul ba commencer ak noti emission ndax lamine wak and la in kerfna otimu ani ndimu lamine ida mi qale khale refum jofana ndimam ke moñ ñaxup na jam ñaayo khale khale sosun orima ngena gori melo fax waga roga dimle angam waga dawna den jofan wendi mahamait mballaqe na jamnyaaju andun bok ke mojnyara fasinik aha joko njala paxa pax toko lamine no ke anoten yenen orima le fo yindi muna ingar no ke anone dom adama bo berantik inde onu ngajiga
mbugo an toko lamin ndax abiranu mak en unda di moy sta tiang wala avant fal toko lamin afa logo fal foni anone naga ñoo tout d'abord enfance kam jam ñaajo afa ñom ni gara o ñowes jam ñaajo berim école fapes fa xateb mare ya xateb xendet na nak ba ngeeg rew weken def Dakar te moj una mata ñak te no el makumba sa tere du ala ibiran sanando mbour sanjiro wen sa umfa fapes yi wagandet na banje grew nak ten yokum na lasi suk fapes la fanimbal la fanimbal hatto ma 76 bo en 77 wa suma la fimbal commencé sayma sayma vere du balfa fanga sang une fois babo tive ndebes fonde be nonga red na taw yande bintref usmaila umages mamadou aret udara yam ye saxona ya ga ne fa djegum refayande bin bone ken la fa nun e mi xofal fo fa mi fe aha tior jokanjal noki anou treve parcours fe na trajet fi avant ndiom ne garkam ndabo ingaran ndiom ne yakarame jam nyaaji o leuna aji ga kunaka anone no nga jam nyaaji rek bo ole ak yifatane yal saté wala imam sax arifa kuma den ndax jalor den ke dem bi na am bu saté fi am bu ko saté fi ñu ciossane anone telephone ndiom ne e wax deug yalla waga d'abord anine so wala boko ha anone o ten gao inspiré in terf ndiom terf ndiom o nanin o madin wala boko ñak no mad netali alten avance ka wi anone so jopra fa nincom ndax yakaram el ismailayin ni jopra madi geejin ndax enote def enote na arene papu jambal fogame ndik wak alay taga avant indi tanu ke enote ci osan jam nyaajo njom imbano limame ke bo fet ga akino hana mofna onde fab den de legun morgay fade asimel gay mbirare du ten etubi sidi nak jam nyaajo ke innana ya ga is ya ga indi mangé ya ga indi mangé dal xolé in den etu ci jam nyaajo inak njom te nga mutin kaga bisidu jam nyaajo mbaran nak nagamu o khatma majen inana gonum khatma nana mam tuti khatma nana fapes badra njum feri mahama khatma nana babu jambal khatma nana fal famara khatma nana ibu nyanya satumba jan khatma nana gorgi juf khatma nana malamin khatma nana mam gapa khatma nana alaji usman khatma refa barham binta fa madi gej fa langsane fa usmaila juf fa lamin sali fa alay sali fu feke mofna e a 76 misaqane gun bagas banyun ten alay sali fu feke ten dafa mak usmaila mais khat sun ikne mboga oron yexe ke yo doxna baret babu gogo usmaila yo doxit tere fo makam mo fa jegif ten alay salifu ten awa awasu a continent cialelu mi continent ino en alay usmanin def njomne bone ni mbasa koro alay sen xanunan qolu khay e njego dayu mak nako anone de san tere bref fim faga tam ingar noy anone ni sobra subir wala bok sokka so baden de def mag wala def nawle nam o ñew ismaila jam ñaaji ñu wax sul o ñew la min salim wax sul ma di geej lang sané kam jam ñaaji nam wen anuna ye alé am bokati ro anga nit drapo andi tal bax ci chaati ke jiga jafé jafé angara nga pour ndax drapo nu tegg andit na teglanté na ab isaden nam nu soto togu saté fe wala nu baccu ko andi ñom nak maga alaji xana xol mal dikinde du lang sané fa maadi fo magis ma dabo fa alay salu feke fa barham wa gandef gente in fa usmaila def gen usmaila mak taxam semeñ ke del layna ye ingarna nak ke del law nde ba xola nga bay ayon fi mak ye ingarna it mak ko injegna ande inda waden den ka janda in inde ta nak bo ciow nge dom kam sa te fe xana wa gudiw nda inowe ma fregna fa kadar ma fe saqina in de nongo yu ino kino kindendo nom na palace of ken so ye win bo injek e jafe jafe inde tayit bo nu kina jangna dra po nu jangona yonof na saxan kam dara po fe fa khalise e an ire xeke jangun wo dali njomne
ten sa asas om sa tefe alay sen e roga fi ko ndeysan inga organisation faga xana motiver encore wana ciod leçon wi anon def e jeunesse def actuellement ñom ndax inga e sati kendik anjiga jafé jafé ndax itam inox na rek ndeysan def to andef na sati faling fe kon ken xana nana nge xana bisit wi def na kam andefa teb andil mbar na ñowit ané wi aduf na den nek ñowitu amu ju mbaga den ciom amu ju ngega den valeur ñom anju ngega dem ciom itam ñom nday tam e okino ki nak na tam fi refona ya imbat na maga ingar koy noken wajjay ñom jam ñaajo o refi mbir wi na mbar musubit ndax lamine ñom numu ado himafir noken te def kam sam jam ñaajo wala bok lamine ñom mum jembiran refe kam jam ñaajo wala sto sto ñom esi mbiran alay sen na upajel commencé tum sa te fe de la rofange yeretma wi ne xanuma fren anda onde brek wajim andim keref na waj indet ye gama goy mbapo ndalo percenté o karin xet foxe de la souleyman fayako te ma fam na upajel ingatid ye ingatid na nak tiya do mambo wa pe salame refa nga ñom bugo baraptin donjom wa mu jagan boya adna fakka wa mu yak boya adna fakka ala sen e khatma manak den anume ñom refe taptel 77 den ñortu sum ino weke fop 77 e alaji usman ama freloras ten ngi ñortu bo arhamis te maf goy fop te sop na manoras ande ya ga winera sam mafrel da ho mafrel ndiala rek ama fa nga rek rek bisidin yipanin fofi ye imov na nak bo arhamis wa itagit fe fop out ya fe indal na asabu ano e ten jangu fofi anyaba alaji komo kulok pour imba amir ne wago o wod pour te mafrel jege kana te fier na ye ndioma fadna nak inet mbapo ala ilame comme ci res jager to jam ñaajo hoye a raw gadu reti ye rok ma nak jegi saw de ba to tirage jegi saw me to tie ho garad me ndiom da la fela demi final maf ret final xet fo ha de la ndem si yalla bukar agena ndorong ya samro ga yirmin ya samro ga yirmin me erfa ga ya ga bukar wa ga xam da ke del la ya o gimi xoxof fo yon fi chambar de soda mi xegn la dina xan jang drapeau fe a 77 dami mo ngolo nga koy ga gref drapeau espambirando sum blog alay sen eh no ke anou te def continuité fina drapeau ken ngar d'abord bo ibata sutox o te defé imbir kam saté te dom lol e leg leg aussi saté fe mbap pri sankoñ angari da subidum e ñom nu mafré ne saté fe subidel d'abord avant une tane soutal jam ñaajo indet andet bo ñek problème problème ke xaref ñom jam ñaajo iding ana ding ku furtirin bo ñom ñam jam ñaajo gara nga isa wi leng wa ko jek jang dara pofé am pir ke ngar ke haqid haqid ne ke fi ma fa fi ma fa non ma frem jam nya bo wasi ndom masi mo sago bay men e tere du sa te fe ma fo ndeb jeg e ndo ka ro ker ma jam nya jo ken taxu njota nga men a fiq fi xan yo ngi sa te fe fop ngir wende na men ande fa in ande fi kolare ta mbappe gu in e alay sen me ke bo fe timbal la ndikor in na jam nya jo aha sen isto koy no keno te ndef imbir ne sate a waja pour suto e anduna la hemen nda ya dof nanduna le e andone koy roga fiya o leena jinda xana jik pirkan def na ma to jinda fa jami fa jam nyaaji fop andef ciati kanune e fako le nga def nda jun wara hemen hanu te basula hemen a ñojor ciala na hemen e a sutax nun men ndax maya andone mafre maga e o nge mafre ma mafre bawut aha jang ma drapo food camp basulit bof demi final mafo o munde munde re arbitre fagn la dene comme mafanu mafir katande mais so ba sa te fe dara pou fa ganga o yeten waru yok na basul ta jiga nga ciow rek xana njangine
mi fekke it ke tax inam fi ya ga garama gar khat dakar ma frel jof yor bo ret demi final ret fa ibunda pa imma fra ñal dik bo ibunda pa sar ye imma verna nak bo ngoxor imbi andino nga sangas lay goy me xan ma fa ibunda xan arbitre fay arbitre fa gar ci tafa cior da ma fa ngan te fagn bañit yamo ibata nga xana ma fa.